wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàkkan yéenikaay xëyandoo tàmbale ko Tribune yéenikaay bi ne jee dëgg moo am naka ci Barça wala Barsaq gi ubbil yéenikaay bi nee na ab gaalug looco bu sottoon nag ay migrant bu fees dell moo ne tumbuk sox suux sa foofee ca Nouakchott yéenikaay bi ne gën caa tuuti ñeen fukk ak juróom mi doomi aadama yoo xamante ne seeni bakkan des na ci ndox si téeméer ak juróom ñeen fukk ak juróom ñoo xamante ne si réer nañu mër kenn gisul leen téeméer ak ñett rek lañu dal dee soowe 25 nag yu repeese leen wàññi si des yëpp naka fintoon yi ñu ngi sa ndox ma kenn gisagul leen pirogue boobee naka fan la jógee koon ca Gambie yeboon lu tolloo ko ñetti téeméeri doomi aadama bokk na ci ay sénégalais ay malien ay gambien ay jigéen ak ndaw ñoom ñëpp naka fintoon yi juróom ñaari fan la ñu def si géej gi seen géej googee naka mujjëwu la neex ndax gaal ga ñu duggoon ca Nouakchott la dal dee suuxee na naka foofee ba ñu bëri ñàkk seenu bakkan ñoo xamante ni ba nëgëni kenn gisagul leen kon li gaay di toog di ngawte booba ak léegi nag waaye naka Barça wala Barsaq gi tëggul jeex saafara la ñu ut ngir xëyu ndaw ñi gaay nekk fii di ko ngawte di lijjante ka ñàkk a lijjanti waaye gune moom ñoo ngi utali seen bopp boobee naka bokk na ci juróom-ñaar fukki migrants sénégalais yu nga xamante ne si ñu ngi leen téye foofee ca Otta ca bande armée ba foofee ca Tunisie Adama Gueye Diomaye trouve le temps de faire naka du tourisme naka ci jamono ji nga xamante ne si gone yi ñoo ngi dee Bassirou Diomaye Faye naka ñu sàkku ci moom mu dal dee wax addu ba noppi ci jafe-jafe ndaw ñi laataa naka muy wër ab yongam di tali di dem wax ci saafara xole yi nag moo nekk farata fuuf ko di dem ca Paris googee di dem foo xamante ni daanaka booy xool amalul benn njariñ askan wi loolee mooy dëgg lii dëgg Direct News yéenekaay xëy na koo fësal eau potable ak inondation ca Touba yéenekaay bi ne ab jafe-jafe la boo xamante ni si daanaka booy xool ab jafe-jafe la bu leen teree nelaw laataa màggal gi yéenekaay bi ne Touba si jamono ji naka la muy dund métti na ndox mu sell bu ñuy naan daanaka jafe na fa ñu ne déetawaay mbënd bi naka nee na coobooy te jamono ji naka màggal gi la ñuy waaj loolee naka bëgg nag fintoon yi gaañi génn ci indi si ab saafara boo xamante ni si daanaka dina sax dàkk Direct News yéenekaay moo ñu ko xëy di ko fësale yéenekaay fësal nañu leneen moo di arrestation Ahmed Suzanne Camara yéenekaay bi ne fintoon yi moom la mu xamle nee na nag ay kàddoom mën na caa jaaraat ndax la mu wax nag amul leen loo xamante ni si am na ci offense au chef de l'État wala sax muy wax kàddu yoo xamante ne teggee newul yéenekaay bi ne fintoon yi moom moom mu ngi ca loxal yoon ñoo ngi xaar ëllëgam boo xam ndax dañ ko fay bàyyi wala am dañ ko fay defeere wekki ko yóbbu ko foofee ca kasu ga boobee jamono critique yéenekaay ne fintoon nag malaise dëgg moo am ci coalition Diomaye président goroñ des patriotes yu bëri nag mer nañu donte nag am na ci ay nomination yu bëri yoo xamante ne gone añu ci waaye nag jàpp na ne fintoon yi gaañ fa ñu jëm ak ñoom ñax du fa sax fii ñax saxagul ci ñoom moo di nag wa absence pure Gàkko ak Déthié Fall yéenekaay bi ne le silence des oubliés daanaka booy xool fañ leen fàtte yéenekaay bi xëy na fësal seen netaal moom Déthié Fall Malick Gàkko ak Cheikh Tidiane Youm yéenekaay bi ne allié Pastef ci coalition Yewwi Askan Wi Déthié Fall Malick Gàkko Cheikh Tidiane Youm bu Pire ñoom ñëpp naka fintoon yi ñoo ngi ne patti pataaral di xool gannaaw naka ba ñu leen lajjee ci élection présidentielle ñu dal dee génn collaboration bu Déthié Fall prétexte la ak élégance républicaine yéenekaay bi ne divorce bi est-il consommé ndax divorce boobee fintoon yi gaaña du nañ ko am déet lu mu ci doon lu naka Sud Quotidien ne fexe ba jotee ci wàllum dëkkuwaay propriétaires yi naka fintoon yi ak foncier immobilier Diomaye naka jàkkaarlu na ak jafe-jafe boo xamante ni daanaka amul fan la koy yennoo de ñu yenneeku naka yem ci li nga xamante ni si moo dee Sud Quotidien dikkaat na ci trafic de chanvre indien di ñoolu si naka moo ngay plaider pour son frère retrouver li nga xamante ni si moo nga ca tool ya ñu abbu tool yi naka yem ci Walf Quotidien dikkaat naka ci wàllum lab gi chute dans un pays retrouvé mort yéenekaay bi ne Sénégal lu mu tuuti fukki gone yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan ci fukki fan professeur Serigne Mor Mbaye moom naka xam-xam mu màcc ci wàllum dundinu doomu aadama nee naka Sénégal moo ngi ci situation de deuil boo xamante ni daanaka kenn mënatu koo arrêté li ñu mënta arrêté kay mooy Barça wala Barsaq gi projet naka fintoon yi peine à dissuader les jeunes Walfadjri yéenekaay moo ko xam nee na projet Ousmane Sonko ak Diomaye naka fintoon yi mënagul a am saafara boo xamante ni mën na koo teg ci li nga xamante ni si moo di Barça wala Barsaq googee Le Quotidien yéenekaay dikkaat foofee dem ca Nouakchott nee na la fa am naka jéggi na dayoo ay naufragé yu bëri yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan gën caa tuuti ñaar fukk ak juróom ñoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan téeméer yu réer mër kenn gisu leen bokk na ci doomi réew mi ay sénégalais ay gambien ay malien ñoom ñëpp ñoo duggoon ca gaaluk looco googee bëggoon a dem ca Espagne waaye Espagne googee moo nga yem ca Nouakchott foofee la ñu ñàkkee seenu bakkan source aane fintoon ni état bi naka moo ngay wekki soox ba nga xamante ne sooxoon na ci diggante jakartamaan yi ak li nga xamante ni si moo di kilifa yi ndax ñaari fan yoo xamante ni ñoom jakartamaan ca Rufisque naka menacé woon nañ ngir dugg ak xeex bu métti boo xamante ni si daan ko xeex ñoom ak kilifa yi ndax jàpp nañ ne lañ leen teg lañu mën a tul waaye nag état bi la mu ca bëgg jël ay décision fexe rek bu réglementé leen ñoom ñëpp nag ñu mën a liggéey ci liggéey boo xamante ni dootul am benn jafe-jafe li am jafe-jafe ci réewum Sénégal yéenekaay bi mu ngi ñu koy yéggee moo di jàngoroy sida yéenekaay bi ñu tolloo ko 44 000 nit ñoo xamante ni si ñoo ngi wéyale ak jàngoroy sida boobee bokk na ci 42 000 ñu âgé ci diggante 15 ans ak lu ëpp
cay Sénégal fu ñu jëm ci Témoin quotidien mi squatté ak permanence des rues de Dakar marchand ambulant cette rue hydrique en 1000 têtes yéenekaay bi xëy samp laaj nee na bu fekkente ni pouvoir yi fi njëkkoon nag ñoo bàyyi secteur bi nag mu dal dee nëb ba xasaw ba tax nag fi mu toll nii kenn mënu ci am saafara loolu ab lay la rek nañ xool nañu dimbale ndaw ñi kañu dimbale nag fi mu toll nii ba mu noy mooy parc ñoko la ko baax foofu faree foofu ca Tambacounda yéenekaay bi ne nag moom niki démb génnee nañ ko ci patrimoine mondial nag nekkoon ci jafe-jafe waaye itam ci liste rouge yi nga xamante ni si ñoo gën a dund lu métti foofee nag ci nga xamante ni si moo di Tambacounda considéré woon nañ ko ci patrimoine mondial en péril 2007 waaye fi mu toll nii nag loolee retiré nañ ko ndax gis nañu am na ci joyante ak jéego yoo xamante def nañ ko ba parc ñu ko local boobu nag dellusiwaat ca na mu meloon mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg